salaamaaleykum sama mbokk électricien yi ziar naa leen j'espère que yéen a ngi am jàmm donc fii nii rek vidéo bu ndaw laay def pour wan leen nan la ñuy créer bloc ci AutoCAD. donc bëggoon naa def vidéo yi dama bëgg naa di def ay vidéo yu gudd AutoCAD di ko nettali ci wolof ci kàllaama wolof kàllaama bi ñu dégg quoi te comme li ñuy wax rek jàng ci sa làkk moom li Cheikh Anta Diop doon wax mooy gën a gaaw gën a yomb pour nga xam par rapport ak soo koy jàng ci làkk jàmbur. donc léegi dañuy essayer def le tour rek ba ñuy sottante xalaat quoi ñun man moom ndongo laa mais lu ma jot a xam as tuut rek ma jéem a xool nuñ koy partager pour ñeneen ñi si jotul xam affaire yi daal dañuy yaatal comme ni ko nasaraan yi di defee ok bon pour créer bloc comme par exemple su ma xam nga dessiné naa lii ba pare parce que dañuy xool nooy dessiner symbole par exemple symbole interrupteur xam nga interrupteur simple allumage va-et-vient double allumage bouton poussoir yooyu yëpp da nga war a xam ni ñu koy kiiwee quoi. donc par exemple nii damay ñëw def cercle bi nii par exemple ma créer comme nii créer benn genre cercle. donc bon xaaral ma def ko mu weex sax pour comme ça ngeen gën a mën a gis ak écran bi quoi muy donc léegi su ma ñëwee def ko nii ma def calque damay dem ma xool calque bi lan la blanc la wala ok léegi su ma créé nii ok léegi damay ñëwaat fii def ligne fii par exemple fii ma créaat def nii benn ligne quoi nii xool ligne def nii tak tak wàcc par exemple nii tak ma bës bouton entrée fii ci clavier bi par exemple après ma ñëwaat def nii damay répéter damay defaat bamtuwaat li ma defoon ci kaw ma def nii par exemple nii tak après ma defaat nii bon dama yaa xam te nag mais war na gën a jub war a gën a rafet donc ma bësaat bouton entrée donc gis nga lii par exemple moom la ñu ne moom mooy benn symbole interrupteur. donc léegi pour ma bañ mu kii quoi pour ma bañ ko yàq maanaam dëngal ko ak yooyu damay ñëw fii dama koy def groupe maanaam léegi su ma ko defee groupe ok j'espère que yéen a ngi gis mais dinaa jéem a def le tout bay def tutoriel yi ci écran bi comme gars yi ni ñu koy defee maa ngi koy jéem a xool ni ñu koy defee mais dafa xaw a jafe quoi. donc léegi ma def fii nii tak léegi def naa ko groupe déjà léegi comme dama koy sélectionné léegi xam nga sélectionné naa ko léegi damay ñëw def créate fii mu attention ok fii mooy créer fii ni ñuy créer léegi su ma bësee tak créer léegi dama koy wutal tur maanaam comme par exemple ma def inter simple par exemple inter simple disons su ma defee ni inter simple maa wax rek va-et-vient inter simple yaa xam noo ko symbole lu mu kii signifié. donc léegi comme def nañ suñu inter simple par exemple su ma supprimer bii ma raxas bii léegi comme man ma ñëw ci plan bi fii fa laa war a serrer symbole par exemple inter simple bi léegi damay def nii par exemple damay ñëw ci insert mooy insert fii maa ngi jégalu nag mais dinaa ko def ci écran bu kii quoi def tutoriel ci écran bi ma def insert gis nga mu ngi fii insert su ma lee tak léegi daf may wax fa laa koy war a positionné par exemple soo ko positionné fii tak après fii lay nekk quoi ce qui veut dire que yow foo ko insérer rek foofu lay nekk gisoo mu ngi nii instant yi mu ngi nii ci kaw léegi damay def nii clic après cliquaat xëcc moom ngeen gis nii moo nekk symbole bi. donc léegi su ma defee nii plan bi fu ma neex ci plan bi mun naa ko fa coller fan la sama interrupteur di nekk rek léegi nii lay demee nag mu nekk va-et-vient double allumage interrupteur whatever ni nga koy kiiwee quoi. après nag soo ñëwee boo defee symbole yi ba pare nga xam ne interrupteur bu nekk nga kii après nag nga soog a xool ligne xam nga ay interrupteur simple la pour chambre bi. ma ñëw fii toilette bi bon comme toilette interrupteur am ci ginnaaw lay ci biti lay nekk ma def fii benn donc ainsi de suite ma ñëw fii toilette bi tam même chose interrupteur am ci simple lay nekk bii patio la interrupteur am ci biir lay nekk balaa ngay dugg ci patio bi ainsi de suite noonu ak noonu comme li ñuy wax rek noonu la ñuy def affaire yi foog ñun ñuy jéem a xool tam ni ñuy yéegalee niveau bi di def genre yi di defar suñuy plan bien vrai que xawul yomb quoi dessiner kii plan électrique schéma yi xawul yomb mais comme li ñuy wax rek affaire yi aajowul ni nga jàng école am ay bac plus bla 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 l'essentiel na nga ko jàng rek na nga am xel bu yaatu ba boo gisee benn affaire ñaar ñeenti yoon
après nga farlu si yor sa ordinateur bu am doole nag comme ay i-Core 3 ay i-Core 5 ay i-Core 7 nga xamante ne du planqué quoi parce que boo koy def si ordinateur boo xamante ne dafa xaw a faible da lay sonal parce que bu nekkee ay corde duo ak yooyu du am doole donc du coup day xaw a da ngay planté lu muy planté moo ëpp quoi donc noonu lañuy def créer symbole créer kii donc affaire da ngay mën dessiner rek par exemple tey bu ñu nee comme tey par exemple dessiner prise électrique nga def nii xam nga cliquer tac nga ñëwaat bu fekkee par exemple ñu ne la da nga war a def par exemple rectangle nga cliquer rectangle bi nga ñëw fii tac nga dessiner waat rectangle bi nii par exemple nii clic tac ñëw na ak lan accessoire yi ciy demaat nga defaat bu fekkee da ngay defaat beneen cercle ci biir par exemple nga ñëwaat def nii tac xam nga ok def nii jéem a créer sa beneen cercle bi bon bu fekkee dafa ndaw mun naa ko def nii kepp après keppaat xëcc mu ñëw nii ma jéem a xool nan laay defee régler sama prise bës entrée ainsi de suite nga dessiner ba pare boo ko dessiner après da nga koy sélectionner nga def créate par exemple bàyyi ñu génnee bi ok bàyyi ma éliminer lii mais daal bëgg naa leen defal chaque samedi ma defal leen benn vidéo tutoriel nga xamante ne même ñi amul AutoCAD wala amuñu occasion am PC yi am doole yi après bis buñ ko amee ñoom dinañ mën dessiner plan parce que bis buñ la joxee plan électrique nga dessiner ko parce que avantage u dessiner plan électrique mooy comme tey yow boo fi nekkul comme sama genre nga xamante ne souvent du ma nekk chantier donc comme du ma nekk chantier léegi damay par exemple plan bi boo ko tiré jox ko say ouvrier wala say bon sa booy yi fa nekk ak yooyu ñoom dañuy xam symbole yi déjà bu ñu xamee symbole yi rek ñoom xam nañ fii lii moo fi nekk fii lii moo fi nekk fii lii moo fi nekk donc sa waay tracé na ligne bi nii lay jaaree donc ñoom dañuy ñëw rek tracé mu dem par exemple fii su ma nee booy tey par exemple plan dama leen di dessiner plan frottage si suuf mais tam plan frottage si sol bi dama leen koy dessiner par exemple ma ne leen ok léegi lampe bu nekk fii lay nekk par exemple léegi damay def ma ne leen léegi il faut ma dessiner leen symbole benn genre par exemple symbole lampe quoi ñoom ñu xam donc léegi su ma defee nii par exemple ma jël bonne couleur laa jël ma jël rouge par exemple ma ne lii bon couleur rouge moo fii dem ma defal leen ko rouge gis nga ni donc comme dem naa ko rouge léegi damay def nii par exemple flèche ma xool nan laa xëy waaw mu ñëw nii ok ma defaat benn flèche par exemple ma def entrée ma jëlaat benn flèche nii ma jël ko nii indi ko nii par exemple def naa lii dessiné naa lampe mais il faut tamit ma def par exemple ma li gars yi naan ma peinture ko léegi par exemple su ma jëlee